mu mel ni kii moom itam dafay laaj nee na ndax yow mi nga xam ne danga woor yowmal xiyaam bu yàlla dee atte jaam yi ndax julli gi yàlla di jël di ko faye say àq yi nga yoreel say moroom adaka yi mu koy faye àq yi nga yoreloon say moroom aji màkka yi mu koy faye àq yi nga yoreloon say moroom mu ne ndax koor ca la bokk. tabarakallahu koor bokku ca ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla moo wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi yàlla ne koor moo koy teel boppam moo koy fayal boppam te malaaka yi ñoom julli yi ñu yor azaka yi ñu yor aj yi ñu yor tiyaaba yooyu ñu téye ci seen loxo ci la ñuy faye say xaq wante koor ga nag duñ ko gis ndax ci loxo yàlla la ne yàlla moo la koy fayewu jullit bi mais à mais loxoog loxo la koy faye kon bu ñu fayee say tiyaaba ba nga jeexal tàkk jàppal ne sa koorang ca yàlla te yàlla la muy fay moo gën a rëy moo ëpp tiyaaba moo ëpp ay bonus kon koor tabarakallahu yërmande yàlla kott la képp koo xam ne yaa ngi woor tabax nga miir bu rëy sa digganteeg safara moo tax yonent bi daan wax ne as-sawmu junna boroomi àq yooyu nga xam ne fay neen seen àq ba desetuñu dara yàllaa ngi leen di jaarale ci koor pour ñu mucc ci safara dugg aljanna kon mbokk mi li ñu lay tontu mooy say koor kenn du ko faye say xaq su ci yàlla naree fay say xaq day tibb ci ay magasin moom yàlla fay ña nga yoreel ay àq wante yow sa koor moom yàlla moo la koy fayal te tiyaaba bi itam dafay dal di rëy kon nag ngalawaay yow mi nga xam ne yaa ngi dund te nanguloo woor yaa ngi perte lu rëy moo tax at ba at la bu ñëwee rek lu metti metti na nga fexe ba woor ko imaanan waxtisaaban kon tabarakallahu mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj bi.